seen application Wanel TV agsi na ci Google Play mën ngeen koo télécharger léegi. tey nag ñun dañ koy jël ci angle boo xamante ni angle diine la lan mooy noonu ak kan mooy noonu waa dëgg la koo xamante ni dafay jóg toujours ci di la teqantal koo xamante ni day jóg toujours ci di la xeex koo xamante ni day jóg toujours ci di jéem a xool naka la lay yàqale kooku si suñu définition mot en wolof on dit que c'est un ennemi donc si wolof on dit noonu la ci tubaab on dit que c'est un ennemi d'accord man je dirais que oui c'est quelqu'un qui se positionne en ennemi position bi muy yor mais est-ce que véritablement moom ci boppam ennemi la c'est très intéressant là si on s'arrête sur ça est-ce que quelqu'un est véritablement un ennemi quand il se positionne en ennemi ça veut dire que quand on se positionne ça veut dire am na position boo xam ne soo ko jëlee est-ce que position boobu noonu c'est éternel est-ce que position boobu amul benn contexte bu koy définir est-ce que position boobu noonu amul benn histoire bu koy définir et est-ce que cette position là nit ki mënul dem ba jëmmi jamono mu changer position soppeeku daal di changer taxawaay par rapport ak même individu bi ak même nit bi selon que paramètres yi changé donc day nekk noonu boo xamante ni entre guillemets temporaire noonu boo xamante ni circonstanciel noonu circonstanciel boobu c'est vrai ni que am na impact bu mu mën a am ci mindset nit ki mindset ça signifie mu ngi tekki mindset ci manière bi ngay appréhender les choses ak manière bi ngay defee les choses si sa mindset kooku noonu temporaire boobu donc je mets entre guillemets mën na ci jouer rôle bu grave mais noonu boobu moom techniquement mënul am impact si sa vie parce que moom nekkul au contrôle comme on dit Allah est au contrôle subhanallah yàlla moom mooy décider ci sa vie mais noonu boobu techniquement nekkul au contrôle moom mënul dérouter sa vie mënu ko changer mais mën na impacter yow ci sa mindset mën na impacter yow ci sa manière de considérer les choses et ta manière de voir les choses donc du coup yow yaa koy jox pouvoir pour que mu mën a impacter ci sa vie am lu mu ci changer mais véritablement moom loxoom mënu ko noonu boobu noonu ba pare impactam dafa limité ndax nit rek la nit impactam mënut a weesu yow loo ko joxul pouvoir boo ko joxul mënu ko te même sax boo ko joxoon pouvoir bi sax mënu ko ba tey dooleem àggul foofu mën-mënam àggul foofu lim lay def lu mu garaaw dafa am limite mais limite bu zaahire sax limite bu limité te loolu il faut que yow nga xamante ni yow yaa considéré ni que da nga am noonu et que identifier noonu boobu yow yaay amoindrir impactam maanaam yow ni nga koy considéré yow yaa koy wàññi ndax loo jox importance mu am importance te nit boo ko joxee importance aussi mu am importance léegi moom ñu ngi koy woowee noonu ok on l'accepte on va sur ça on dit que kooku noonu la ok léegi mu am beneen mooy yow sa wàllu bopp nga doon sa noonu bopp am na ñoo xamante ni xëy suba ba ngoon au lieu que ñu liggéey ci ñoom li leen di avancer loo ñoom dañu reculer loo seen bopp sama genre yi c'est-à-dire que qu'est-ce que ça signifie mooy dafa am buntu yu nday ubbil facilité bi la borom subhanahu wa ta'ala di defal nit ñi nga xamante ni yow ñoom ngay fréquenter autour de toi ñooñu di la jox ay opportunités mais yow doo ci saisir benn doo jug ci dara yow da ngay toog rek yaafus ne buggoo wala nga def ci sa bopp benn objectif maanaam suñu jëlee objectif par exemple dem Europe yaay gis nit loo wax dem Europe maanaam choix de vie yam yépp dem Europe la koy defee suy sëy si choix de vie boobu dem Europe suy sangu dem Europe suy investir même de manière temporaire Sénégal
wala beneen dëkk bu mu nekk da koy def de manière à ce que mu tënk boppam ne non lii jarul moo koy def parce que de toute façon damay dem Europe wala ki nga xamante ne mi ngi Sénégal wala ki nga xamante ne mi ngi Europe war a mën a surtout Europe da ci bëri ci ñun suñu mbokk sénégalais yi da ngay gis koo xamante ne day am opportunité yu taxaw nii du ko saisir waa man de toute façon damay ñibbi Sénégal man de toute façon damay man de toute façon nangam donc li jarul ma ciy dugg moom li muy bëgg mooy opportunité bu temporaire parce que pour moom su amee opportunité boo xamante ne am na projection dina ko limiter ci li nga ci projet boo xamante ni am na ko ba pare alors que xamul sax ndax projet boobu moom la borom subhanahu wa taala bëgg pour moom li mu bëgg lay xool donc kooku noonu moom mi ngi nekk noonu boppam koo xamante ni heure sëy jot na ci moom am na ku mu mën a sëyal mu doon góor mu doon jigéen ngay xaar naan non damay xaar lii damay xaar lële alors que mën nga sëy ak nit ki amaana la sax soo sëyee nit soo nangoo waa ji takk la wala yow nga nangu takk jabar foofu noonu la affaire sax di déclenché wu maanaam tant que action wu takk bi amul yëf di déclenché wu yow yaa ngi nekk sa noonu bopp yaa ngi xaar loo xamante ne tant que sëy bi amul du am mais comme xamoo ko et que yaa ngi fàttali la yàlla waxoon ne la sa wërsëg ak seen subsistance borom subhanahu wa taala moo ko yor seen loxo et que mag ñi ñëpp njàngal nañ leen ne ci diine ci qiyaas ci ijma maanaam ñëpp dëppoo ci ni sëy dafay ubbi wërsëg yow doo ko def parce que yow am na benn programme boo xam te ni tëral nga ko ci sa bopp ba pare yow loolu nga nekk sa noonu bopp am noonu boo xamante ni c'est un non imaginaire nit ki moo koy créer boppam moom moo koy inventer boppam ba pare am yaqin certitude yaqin mooy certitude ci wolof mooy loo xam te da koy wóor moom daal mu yëf yi moom lu koy leer lu ko wóor la ni que kii noonam la dëggantaan njaay alors que en fait moom moo ko créer boppam loolu nag nekk non fictif boobu am tamit doole boo xamante ni ki ko créer moom moo ko koy jox naan non fictif bi man mën na nekk nit boo xamante ne il existe ça peut être une personne qui existe et que nga foogee ko mu nekk sa noon yow foog nga nekk kii sa noon musoo am occasion waxtaan nag moom te si ay wax lay nekk ay quiproquo moo naan ay ñàkk déggoo ay malentendu benn quiproquo bu jugee fii histoire bu amoon nii nga dem mu yàgg yow nga construire benn tableau boo ko construire yenn saa yi nag am ñoo xamante ne ay seytaane nit la ñuy doon daal di ñëw jàppale la ci construction boobu noonu nga dem nag ba scénario bi taxawee nag conclusion noonu la dem kaw di ko suuf nga ne non kii moom noonu la y a rien à faire noonu la ok et ça va impacter et déterminer toute une vie. Seen application Wanel TV agsi na ci Google Play mën ngeen koo télécharger léegi.